am mbégte bu baax ñoo ngi fii ci mairie bu Touba ñuy toog sëñ Diouf Diobé yaakaar naa xam ngeen ko bu baax ak liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def ci dëkk bi waaye itam fii ci mairie bi muy brigade bi nga xamante ni mairie bi taxawal nañ ko mu taw def liggéey yoo xam ne am solo tax na nag tey jii association Ànd Taxawu Madiyana ñu fi tey maa ngi ànd ak sëñ Magay Diaw waaye itam soxna Ndeye Diagne ak sëñ Mamour Dieng ñu ñëw ngir waxtaan ak moom ci sécurité bi ndax ku ne xam na ne insécurité actuellement bari na ci dëkk bi rawatina Madiyana ñu fas yéene waxtaan ak moom ngir ay taxawaay yoo xam ne fas nañ ko yéenee seq ngir Madiyana wàllu sécurité bi waxtaan bu yaatu na waaye sëñ Mour Diop ana lan lañu mën a baaxee en tant que Madiyana ci wàllu sécurité bi. waaw ci gàttal rek mooy gannaaw bi ñu leen nuyoo. di rafetlu taxawaay bi nga xam ne def ngeen ko yéen waa Ànd Taxawu Madiyana. sëñ Moutala ak yow soxna Ndeye Ndiaye ak sëñ Magay ak sëñ Mamour yëg nañ ni budul tay sax yéen a ngi daan taxawu Madiyana. gannaaw bi ma sëñ Abdou Samatum sëñ Soy bu wooloo ca gannaaw yére ci ay ñaawteef yu am yoo xam ne dañ ko fay def wala mu fay rax sëñ Abdou Samat waxoon ma ne man nañ ko gën a taxawu te loolu yàggoon na tey nag dem naa ba nekk bañ dénk ma may coordonné lépp lu jëm ci sécurité mairie bi waaye fan yii nag barki démb damaa jot ndigal gannaaw bu maire jàllee ci directeur administratif financier muy daaf gannaaw bi nga xamee ne que gendarmerie ñëwoon nañ fi def benn réunion commandant Fallou Fall bi jiite escadron gendarmerie surveillance bu Touba ànd ak ay collaborateurs muy commandant brigade gendarmerie yi nga xam ne ñoo ko wër mu mel ne gendarmerie Touba Bay Kayal bu Ndindi bu Ndindi ak yi nga xam ne ñoo nekk Touba Fall yëpp ak bu Belal boo ci seen taxawaay parce que gendarmerie day def dafa bëgg a jege askan bi xam nañ ni sécurité il faut population bi jàpp ci bi ñu waxtaanee par nag commandant bi santaane ni nañu fexe ba Touba moo am ay comité de veille mooy sécurité prévention comité de veille et de alerte prévention mooy fexe ba ñaawteef bañ am mooy fexe ba boo gisee nga alerte ba ñaawteef du am nga xam ne doo dem ba ñaawteef am nga doog di woote mooy prévention alerte ci alerte am mooy luy bëgg a ñëw nga xam ni mi ngi ñëw nga teel ko yëgle ndax kilifa yi autorité jël seeni matuwaay bi des mooy renseignement kenn mënta dox dara ci àdduna te amoo renseignement Sénégal renseignement ko yor bu ngeen gisee tey président de la République premier ministre ministère de l'intérieur directeur général de la police nationale ministère de forces armées ñoom ñëpp ñu am ay gox-goxaan ay gendarme ay commandant brigade ay gouverneur ay préfet ay sous-préfet mooy dañoo war a am renseignement mooy tax ñu gaaw a artu loola balaa musiba jur commandant bi nag xam na loolu bi mu xamee loolu nag mu ne ma ci Touba nañu fexe ba def ay comité de veille ngir ñu mën a jege askan bi comité de veille yooyu bu ñu ko defee pare ñu identifier leen bu leen identifier ba pare tamit mu waxtaan ak ñoom lan lañ sañ ak lan lañ sañu fan lañ war a tàmbale ak fan lañ war a am loolu bi mu amee ñu ubbi ci benn groupe ñu def ci benn Madiyana 2 ku ne xam ne ni Madiyana 1 am na ba Madiyana 6 yàlla dogal samedi bii passé ci ndigalul monsieur le maire ak directeur administratif financier ku ñu wax maître Doudou Wade muy ASFO nga xam ne moo formé ñu bari ci policiers yi gendarme yi ñi nga xam ne waa CICN lañ waa Bat Para ak ñi nga xam ne dégg nga ko waa ñi nga xam ne ay ñoo def li ñuy wax garde du corps ñu bari mu formé leen mu gis ni Touba mi ngi am ay li ñuy wax sécurité privée maanaam ay gardiens yoo xam ne dañuy garder ñoo xam ne dañuy def sécurité mais formation bi des na mu tànnoon Touba ñëw ci ndigalul sëñ gannaaw bu ko jaaree Cheikh Mamadou Moutakha jaar ci Cheikh Mamadou Bachir mais ñëw ci mairie bi bind kayit bi mu war a bind ñu def ko résidence Khadimou Rassoul diplôme bee nga gis ne muy waa ASFOP ci lañ ñu ko joxe léegi nag ñoom ñu ne dañoo bëgg ñi nekk Touba ñëpp def ci wàllu sécurité ñun nasundoo génn buum muy comité de veille yi muy ñi nga xam ne dañuy def arts martiaux muy ñi nga xam ne dañuy def garde du corps ngir ñu mën leen di former Touba ci ay loi yu bees yoo xam ni dañ koo tëgg loi yooyu jot nañ cee jàngal lu baree bari formé ci ñenn ñi waaye nee na dana dellusiwaat ñu bëgg nag en tant que yow mi nga xam ne yéen Ànd Taxawu Madiyana
Daaru Manaan Daaru Xuddoos yeneen quartier yi di Touba Ndindi Saam fu chef de village nekk ngeen lëkkaloo ak chef de village bi ak délégué de quartier bi ñu def ay comité de veille comité yooyu waa quartier ba samp leen ba pare di leen jàppale ci dara ngir ñuy mën a weeyee ci quartier ba loolu la commandant bi wax bi gës mooy nee na ñu ngi jub tabaski bi te sàccum jur gi léeg-léeg mu bari te mënuñu fu ne gendarme ne fa quartier bu ne xool génn kër wala pàkk boo xam ni quartier ba ñoom ñoo koy àbb wala moomal ko seen bopp nga xam ne seen jur gi yëpp dañ ko fay dajale gendarmerie di fa yebal kenn ku yor arme ay gendarme di garder seen i xar nga xam ne guddi kenn du ko jël mu ngi mel ne tey benn koñ bu jënd téeméeri xar ku nekk bëgg koo garder ñu dajale ko ci génn kër gendarmerie moom tegal leen fa kenn pour ñu garder loolu tam commandant bi taxaw na ci wàllu tam former leen ci lan ci droit lan lañ sañ ndax nit ki tamit dafa war a xam lan mooy heure légale lan la war a def fan la war a tàmbalee fan la war a yem li mu moom mu jël ko li nga xam ne police ko moom gendarmerie moom ko mu bàyyi leen ko li nga xam ne officier police judiciaire moo ko moom mu bàyyi leen ko ndax wàllu sécurité dafa loo xam ne dana doy waar lool moo tax dañ dugg ci formation yi jokkoon na ma ak ñoom ba démb rek xaj na ñoom danañ fi desuwaat ci anam yi waaye bu ñu ko defee nag dana tax tey bu ñu leen di former ñu mën a jokkoo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy président comité yi ngir ñu mën a former leen ñoom ñu nekkaat ay formateurs ci seen i gox loolu moo taxoon tey ñu di ko wax bi ci des gis ngeen ni fan yi am na ay jigéen ñu yor ay wari ñu leen dab di leen jam ñeent nit paaka jël àllam barki dem am na kuñ jamaat barki démb jàpp naa sàcc boo xam ni marché daal laa jaar dem rek mu jàkkaarloog jigéen faqat ab lamam bon ñi nga xam ne ñoo daan def ay ñawteef ak ñi nga xam ne dañuy sàcc wala ñuy jël drogue wala ñuy jël leneen ñu bari bàyyi nañ leen ñu dugg Touba mas naa ko wax ci yow sama benn émission bu yàgg ni leen ñi ngi seetaan Touba rek waaye dëgmal nañ ko ci ay ñaawteef te image su Touba da leen ci neex yaakaar naa émission bi ngi wan ak yow yàgg na dégg nga mooy li ñuy wax ñaari tur yi moo xam li ñuy wax agression bi moo xam li ñuy demee mais mënuñu fu nañu teg fa gendarme wala policier man nag ci liñ ñu dénk maa ngi leen di woo ci ñu collaborer ak police collaborer ak gendarmerie ba nga xam ne li ñu bëgg dañ ko am di ñaan ministère de l'intérieur di ñaan ministère de forces armées ñu gën a dooleel gendarmerie bi ne Touba donte ma gendarmerie nationale ci moyen ci effectif police ñu dolli ko ay moyens ci effectif boo xam dañ leen koy dolli ngir ñu mën a ànd ak population Touba pour ñu saytu li nga xam ne mooy kaaraange Touba di ñaan tamit balaa ngay tëj rek balaa ngay tëj ñun Madiyana wax nga ko léegi ci biir waxtaan bi quartier yi nga xam ñoo fa nekk li ngeen fi jot a def ñu bëgg mu continuer ci yeneen quartier 1 ba 6 loolu tamit looñ ci kii loolu mooy yéen mën ngeen ko pare parce que commandant bi moom jox na ma ndigalul bépp quartier bu ñu organisé ba def fa comité de veille dana fa ñëw sensibiliser leen wax leen ni ngeen war a def ak li ngeen war a def ndax mbir mi moom mbiru renseignement la ak alerte ndax kenn du jëfal sa bopp ndax dañ ciy bañ ko ci gaañ wala mu def neneen yow daal jekk nga ko non jekk nañ parce que jot nañ ci ndigal commencé nañ Madiyana 2 dégg nga bi yées mooy am na ay poste gendarmerie yu ñuy defaat foofu ci Madiyana 2 maa ngi ko yóbbu ministère de l'Intérieur mayoon nañ ñu fi benn terrain boo xam ne nii mi ngi nekk ci biir boo xam ne mën nañ ko tabax commissariat Madiyana tam sëñ Amadou Mokhtar waxoon na danañ fa mayee loo xam ne danañ ko mën a def gendarmerie boo ko defee ñun ñu xam secteur yi kenn ku ne tam dafa am loo xam ne Touba war nañ ko xam dëkk bi sëñ Touba boobu genn kàddoo fi dox mairie bi fu ko neex mën na faa dem ndax sëriñ bi ko sant dégg nga Baye Fall itam muy war may Touba ji fu leen neex mën nañ fa dem parce que ndigal la ñuy doxee mais bu dee en matière d'administration police daa am fu mu tàmbalee gendarmerie daa am fu mu tàmbalee ñun nag amuñu fu ñu tàmbalee amuñu fu ñu yem waaye li ñuy def il faut ñu lëkkale ko ak police ak gendarmerie kon maa ngi rafet lu baax li nga ñëw ànd ak waa Madiyana ànd taxaw Madiyana di leen wax ni sëñ Ahmadou Mbacké son yi moo ko njëkk a bëgg sëriñ Abdou Samatou sëñ son yi bu woo na ma ci ñu waxtaan ci ngir ñu bëgg ndax Madiyana daa yaatu tërëy li ci des nag mooy il faut ñu dellu si jamono si ñëpp laat ci esprit mooy jamono si ñëpp laat kenn du seetaan population bi dañoo seetaan googu nag comité de veille et d'alerte yi moo koy dindi mooy population bi xam ni am nañ seen waa kër ñu leen di aaral seen gox ñu am ak ñoom ay téléphone di essentiel ak moom ñooñu tam di sàmm quartier yi fexe ba am numéro police ak gendarmerie parce que police mënul ku jóg woo ko rek mu xam la mais bu ñu defee loolu ñoom danañ jël enregistré numéro yooyu nga xam ne képp ku ci woo police wala gendarmerie
danañ la jot wala ñu woo ma man ma fexee jot police wala gendarmerie. am na numéro vert yi leen ak numéro police ak gendarmerie. ñu gën a saytu kaaraange bi. te ñu bañ a tuumaal kenn. bañ a torturer kenn. bañ a sosal kenn. bañ a jël alalu jàmbur. bañ a yàqal kenn bañ a gaañ kenn. bu ko defee yooyu danañ am na formation yoo xam nag ci suñu biir lay doon. ak waa ASFOP ku ñuy wax maître Doudou Wade moom jël na engagement yooyu. bu ko defee population bi yëpp jàpp ci bu ñu ko defee. bëgg-bëggu sëriñ bi danañ ko am. bu ko defee tam kilifa yi tamit xam ne mbir mi li jiitu mooy sécurité. na ko kilifa yi bàyyi xel de. banque yaa ngi fi wari yaa ngi fi xaalis baa ngi fi xar yaa ngi fi kilifa yaa ngi fi mais def ko te ñaawtee fi tamit ñi ngi fi kon fokk ñu jiital kaaraange ndax boo mu kaaraange doo am dara sunu mbokk jigéen itam gis nga ko dégg nga ñu ngi leen di jàmm di leen jël seen alal loolu nag bu amee rek dañ am lu ci suyee muy trop léegi nit ñi toll nañ foo xam ni métit am na wala ay jafe-jafe am na ñuy jëfandikoo trop drogue boobu nag di leen motiver ñuy def loo xam ne dégg nga la ko doy na waar xam nga ni mas nañ fi jam kenn foofu rey ko moo taxoon ma ñaan poste boobu bañ bind kayit bi mi ngi woon ak man dégg nga rey nañ fi mais dañuy def lu ñu passé rek ñu passé kon daal li ma leen di woo di leen ko lancer appel mooy ñu gën a coordonné wu gën a liggéey mais ñu collaborer ak police ak gendarmerie loolu tam dama koy wax toujours di ko leeral mooy boo jubee moom doo daw police doo daw gendarmerie dégg nga te mbirum sécurité moom lépp lu ci dem rek day daal di dem ci sécurité nationale te ñoom nag ñooy police nationale di gendarmerie nationale ñun nag brigade municipale yi day leen appuyer ci turu maire ak turu daaf te liñ ci mën suñu xam-xam waaw li gis nag muy doole ji moom parce que tey jii du ma la nëbb mënoon nañoo dem ba quartier bi ci boppam am fa poste bu mu tabaxal boppam pour comité de veille bi ñu fay nekk mënoon nañu dem ba quartier bi moodu yi fa nekk jóge fa jënd oto jox ko waa quartier ba oto bi di jël ay nit di dem mënoon nañoo dem ba di leen fay dégg loolu nag foog ñu bàyyi ko xel loolu nag organisation la boo xam ni ñun danañ ci ànd ak yéen di la santaat baax di la wax ni man wax dëgg yàlla xam naa la ci sa taxawaay ndax yemoo képp ci wàllu sécurité dégg sécurité dem na ba ci sécurité dafa yaatu dem na ba ci ñi nga xam ne dañuy def abattoir clandestin di rey ay jur dem na ba ci ñi jaay produit primé dem na ba ci ñi nga xam ne dañoo yor ay fonds ci mbedd bi ndox mi du tuuru dem na ba ci ñi nga xam ne dañuy gas ay fonds tey bàyyi ko xale raam ba tàbbi loolu mooy boo giiree koñ lépp lu dem na ba ci poto courant bu bëgg a daanu kenn nga signalé dégg nga ndax bu daanu woon da ngeen am ay fan du ngeen am courant yooyu dem na ci sécurité dem na ay bâtiment boo xam ne tabax bañ ko tabax baaxul mu nar a daanu nga signalé yooyu nag day ànd ak di jàng day ànd ak collaboration bu ñu defee daal bu ñu soppantee daal bëggante wóolante tey dimbalante te bëgg dëkk bi nag waaw bañ cee dugal politique bañ cee dugal yaa ma neex ñu gis ci sëriñ bi ak fayu sëriñ bi li ñu bëgg dañ ko am ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax di rafetlu affaire bi wax ni ñu ngi ko ànd ak yéen ci lépp loo xam ni suñu doole mate na ko ak suñu temps dañ leen ko jox ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax jërëjëf sant nañ baax a baax jërëjëf merci merci